Maï Moude Samb, maï le premier adjoint au maire de la commune d'Arukhodos, mais aussi maï le président de la commission finance. Au budget commune d'Arukhodos 2023, pour nous tiambar ko xol ba xam de nako meuna voter wala dette. Lolu nak dafa bax ñu rappeler avant muy am que dañu def fi le 17 janvier luy wax débat d'orientation budgétaire. Lolu pour meunon préparer bisu tay bi la. Lolu nak dañ ci def ay heure yu bari tok waxtaan. Tiambar conseil yépp ñew ñu xol exactement diglu population bi diglu conseil d'abord parce que conseil ñoy population bi lan moy jafé jafé commune bi fan lañu bëgg bu ñu amé xaliss ba dem fa mais naka lañuy def tamit ba am xaliss bi biñu waxtané ci yoyep diglu len gis nañu karo ci gattal que conseil à l'unanimité dañu d'accord opté pour que vraiment budget bi di ñew nonu fexé ba investissement yi nek lu ama am solo. C'est investissement yoy nak ñu am ñu ci signaler won yu am solo yo xamanteni bi jëm na ci yok poste santé case santé yi xamni jëm na ci école yi amul collecture ma leen collecture yi amul ay classe def ay salle de classe forage yi dekk yi amul ndox ni fexé ba ndox yoy mëna delu suwat population yi mëna am ndox yi amul defal leen ndox mais fexé ba def ay piste de production mais aussi fexé ba xamanteni li nga xam moy jeunesse sport ñu fexé ba testat mel estatu daru khodos bi nga xamanteni bi tay moy chef lieu bi xamni tay 166 villages tay man na wax daru moy capital bi moy sen capital ndax moy chef lieu ñu man fi def estat bo xamanteni bi municipal bo xamni bu mucc ayib lay doon bu mengo dayo commune bi lay doon legi nak mais duñu jëm ci lolu ñu ni nak li bir zone zone melni zone jogo fast boy zone saw zone littoral ñu fexé ba zone bu nek ñu man fa def ben estat collecturé donc yoyu nak mo nekkon ñi xamni mom feejna bu baakha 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 baax ci li nga xamanteni bi moy débat d'orientation budgétaire lolu nak ñu diglu ko ñu agé ñu dem waxtaan ci def ci 3 semaines pour gissé waxtaan conseil comment dire encore commission finance ñu liggéey ci liggéey bu mu ci ayib tay mom la leen présenter wan leen ni leen ah lañ leen diglu won ngeen wax wax li ngeen yaakaara jot fan lañ ko yaakaara jëlé ak buñ ko amé fan lañ ko wara def traduire nañ ko non seulement nak dañu def projet de budget bi mais cette fois-ci dañ ko bolé ak une note explicative bo xamni rubrique par rubrique wax nan len ni len li day fi lañ ko yaakar jëlé ni lañ ko yaakar amé mais buñ ko amé tamit fi lañ ko bëgg def ni la tamit la war doxé ba lool lepp nek lo xamni ñom buñu togon seen kër sax lire xol dinu xamni lepp lu ñu waron wax ñun lo xamni dal wax moko ron def mu jinañ ko def ay bind def ko jëf jox leen ko motax tay débat bi mënul won soré da nga doon gis tay ci waxtaan bi ay ben yi nga xamanteni bi ñom moy li ma doon wax ci bir salle bi manam conseil bu ci xasse ba tok nañ fa togal pour population bi nañ tindi casquette politique nañ tindi casquette ma mel ni wala ma bëgg wax pour wax nañ wax li xam moy intérêt population bi nek day cohérent ak bopam lolu nak mom la wax ni bu mu amé lu nu wara critiquer nañ ko critiquer mais nak bu né bu léré rafet da nga nan gongo wañi wula dara parce que bu baxé nga ni baxna moy tax bu ëlëgëté bu boné bon nit ñi mëna diglu waye bu boné nga ni bon bu baxé tam nga ni bon koku kenn do xam lu mëno motax nga gis ci vote bi li nga xamanteni moy mbolem conseil fi tew ñom ñep voté na li nga xamanteni mom moy budget bi ben nit mo abstenir manam malu ben nit mom mo dafa contre aw lolu lima ci expliquer moy ñi nga xamanteni dañu voté contre kenn ki voté contre ak kenn ki abstenir ñom li ñu doon wax évoquer sax du ci budget bi ndax dañu féliciter remercier apprécier li xam moy projet de budget bi len jox ak note explicative bi mu andal ñom ñoko wal seen bop mais nak lañu dengat moy dañ ni bureau municipal bi composition bureau municipal bi lolu nak yak na mbiru yoon la tay tam waxna len ni len ci bir réponse yi ni len pour la première fois ñu voter ñu élire maire ci suffrage direct kon maire bi nga xamanteni bi mom moy engager dépense kok mom bokul ci bureau municipal bi ñu wara dengat ki nga xamanteni moy sous-préfet bi nga xamanteni bi mom moy contrôler li nga xam moy budget bi tamit bokku ci nga xamanteni mom lañu war digat population bi nga xamanteni budget bi ñëw ci ñom la jëm tamit bokku ci ñu war digat te ginaaw ñun bu fekke ñun les adjoints au maire sax dañ ñu folli won ñu genn benen bureau bi fi ñëw war na fekk xana budget bu mu liggé donc mani kon lolu du raison nga ni man day duma voter budget bi parce que reconnaître ma bureau municipal bi mani koku nak nek ko yow cohérent ak sa bop da nga wara fexé xol population bi la fal xol li population la far togal bañ fi nek pour problème de personne wala problème de rancune wala problème bi mel non lolu la ñu nane ko éviter parce que lolu doxalul commune lolu doxalul askan parce que likay doxal moy lu jaadu nga ni li jaadu lu jaadu nga ni jaadul bo démé ba apprécier ni rafet na bax na yel na way way deug deug nak waroto taxaw nga nan duma ko voter ndax te kat bureau municipal bi nangam bureau municipal bi dafa am yoon boy jaar yoon may nga bind dem tribunal tontu ñu tass len bureau municipal wala yu mel non lolu boba noné d'accord parce que
xeyna peut-être sans bop la xam man adjoint maire téwuma fi sama askan moma fi té may ligé buma nékkone un conseil simple dina woné sama compétence dina woné li ma man parce que sama ko woné fuma joggé sama dëkk banu oluma porté ma ñëw fi kon buma ñëw ci bir communauté bi équipe bi dina ci woné ful ak fayda ba kenn duma yapp kenn duma xeb woné tamit ay nit ñu digne lañu ay nit ñu honnête lañu ay nit ñu bëgg seen askan lañu té ligé mo fi bay bu ligé bi jéxé ñu déllu wat parce que duñu ci li duñ nañ lu yagg ñëw ni ci conseil bi daanu inshallah ta buñu guddé fan daanu gën ci conseil bi yagg di dund duñ fi nek.